am na suñu kàddu sant Sëriñ Tuubaa baax ñaan Sëriñ Tuubaa ma yàgg tëgg Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly le président mouvement Nekkal Askan Wi candidat élection présidentielle 2024 une grande coalition Soppi ak Doomu Daara baax na vice-président poste parlementaire waxtaan bi nag dafay tënk si juróom-benni point bu noppee ñu tànn ay quelques personnes yoo xamante ne 3 ba 4 yoo xam am nañ ay questions ndax ñun bokkuñu ñi nga xam dañuy woo askan wi pour ñu wax ak askan wi bés bi ñëw ñu wax li nga xam ne war a wax rek bàyyi ndax kenn ku nekk am na xalaat moo tax ñu bëgg doxale li nga xamante ni mooy méthode boobu pour que delloo leen li nga xam mooy seen àq ak seen yelleef ak déplacement bi nga xamante ne déplacement ginnaaw ñu leen sant bu baax a baax. premier point bi nag mooy la situation réew mi fu mu toll ndax ku ne xam na ni ginnaaw verdict bi nga xamante ni siis bi génn woon na ko ci jamonoy procès Ousmane Sonko Adji Sarr mu di condamnation boo xamante ni ñu bari seen bu woon ni daan ko condamné comme noonu siis bi ñëw def condamnation 200 permis ak xaalis suñu ko amaan muy mbettaanga boo xam ne bu rëy la nag ci population bu Sénégal ginnaaw bu loolu wéyee nag mu jur ay yàqu yu bare ba ay bakkan yu faatu ñu jàll ñi nga xamante ni ñoo faatu ñëpp seen i bopp di masawu ñi nga xamante ni ñoo si gaañu ñëpp di leen ñaan yàlla yëkkati leen muy loo xamante ni lu mënoon a ñàkk la ci réew moo xamante dafay dox ci démocratie ndax ku ne xam na ne 2021 ci la mbir mi amoon ma taxawoon en tant que député jamono yooyu nekkoon vice-président commission de loi jamono yooyu nekkoon di ko jàppale ci injustice bi mu ko doon teg ngir teg ci réew ma ne woon projet c'est un projet politique contre politique dañ ko bëgg a liquider candidat yeneen pour élection bi 2024 wax boobu ma waxoon ñu dem ba projet bi jot ma dem fekk projet bi ma génnaat ci déglu ñaar ñëpp ma dëggalaat samay kàddu parce que nag man doomu Daaru la te Sëriñ Tuubaa rek mooy sama royukaay te bëgguma wala bëgguma wax lu dëgg parce que ëllëg a tax may ne la ma leen waxoon 2021 mooy di am tey c'est une procès politique contre Ousmane Sonko benn objectif la si am muy liquidation candidature boo xamante ni Ousmane Sonko bu posé mën na ko gañ mu bañ mu posé mu def lépp pour éliminer si candidature boobu kon fa ñu nekkoon xol ñu nekk ñu ngi solidarité ak moom ci li nga xam mooy li ko dal di ko massawu jafe-jafe yi ñuy dund yëpp ndax ñun réew mi dafa nekk réew moo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te jàmm moo gën alal jàmm aussi moo gën nguur ndax am réew kenn mënu ko jot ci fitna pour rey ay nit tax nga jot ci nguur taal ay kër tax nga jot ci nguur yàq alal réew mi tax nga jot ci nguur yàq alal jàmm tax nga jot ci nguur kooku nguur jëlu mais kenn warul toog ci nguur ngir ay nit faatu ngir alal jàmm faatu yàqu kenn warul toog ci nguur ngir bëgg loolu te kenn ku nekk boo nekkee ci nguur jiite réew bëgg nga ci réew moomu noonu la nga fa def ko su ne boo fi jógee bàyyi ko kon la ma doon waxaat ci mbir moomu mooy la Ousmane Sonko ak Macky Sall lépp lu xew ci réew mi ñoom ñooy responsable Ousmane Sonko Macky Sall lu xew ci réew mi ñoom ñaar ñooy responsable kii dafa bëgg a jël nguur tax mu woote kii dafa bëgg a des ci réew mi tax muy galgal ak verset politique am ba ñu am kon nag yàlla dogal na yoon mooy doxal te yoon wax nañ ci constat bi article 27 Macky Sall amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegu la kooku yoon génn na yoon bii doxal mooy ginnaaw bu ñu ñaawloo doxalinu suñu justice bi ci yenn yi ci politique justice boobu àtte na wax na ne Ousmane Sonko xam na ko 200 ferme ku ñu tëj 200 ferme yoon moo la tere mënuloo bokk ci élection kon Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoom ñaar ñëpp kenn amul sañ-sañu bokk ci élection bi nañ leen tax génn leen pour que ñu continuer li nga xamante mooy suñu réew parce que li yàqu si réew mi ku mu naqariwut doo nit ku mu naqariwut doo jullit ku mu naqariwut doo ko baax parce que milliards yi gàtt nit ñi faatu dañuy faatu ñëpp benn doom politicien nekku si benn jabaru politicien nekku si
benn seen mbokk ñoom nekk si ñu génn ay doomu jàmbur xirtal leen pour ñu génn man rey leen kon bëgg nañ enquête bi mu gaaw a leer ñu cité wu ñu rey teg leen ci yoon parce que nag mun ñu continuer di rey ay nit yoo xamante ne ay doomu Sénégal la ñu teguñu ko fente du leer ndax 2021 rey noonu fukk ak ñeent 2023 ñu rey fukk ak juróom benn rey boobu nag bëgg nañ mu arrêté ñu gën a gaawee ba pare ñu leeral ñu leen rey ñu doon ñu topp leen ci yoon Macky Sall au lieu que mu tànn suñu doom yi faatu jaajëfal ñi nga xamante ni mooy république mass wu ñuy faatu jaale leen au lieu que mu def loolu mu dem ba Ukraine ñan faray mu leen taal ay sondeel ak leen naqam loolu ñu koy ñaaw su ko def bala ngay dem teg kenn ku faatu bi dem réew yow ñi faatu sa réew nga war a njëkkate ko loolu ba noppi di ñaawlu taxawaay bu baax a baax gouvernement Sénégal ci li nga xamante ni moom lay doxalee ci réew ndax réew bu tollee fenn fii da nga war a jël say responsabilité mais gis nañ ni muy waa Benno Bokk Yaakaar muy waa Yewwi Askan Wi réew mi ñuur leen askan wi soxalu leen seen mbir bopp moo leen wax bu njëkk ku ne xam na ne nawet bi ñëw jiw bi war naa dem demagul engrais amagul baykat yaa ngi toog ci xaar sonn buy bëgg a dee gis ñu kenn ku leen taxaw ma jàppal ne gouvernement Sénégal dafa war a jël maanaam ay matuwaay wax ak askan wi wax fi xaalis bi toll wax fi jiw bi nekk wax fi engrais bi nekk ak ñaata lañ jot joxe ak ñaata moo ci des pour que mën a taxaw baykat yooyu defuñu ko loolu ñuy wax ay wax yoo xam ne wax ko daan si saree waaye Yewwi Askan Wi jëlaat kàddu au lieu que ñu wax loo xam mooy intérêt baykat yi di seen njëriñ defuñu ko ñuy wax waxi ko daan si saree ak di wax wax yoo xamante ni pour lu indiwaat fitna ci réew kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi déplorer di ñaawlu ñàkk gi ñu ñàkk maanaam soutenir population bi di soutenir seen intérêt bopp ak seen intérêt politique bi nga xamante moom dañuy défendre ak seen i projet ndax bala nga naan naam danga koy lekk baykat yi sonn nañu heure bii daaw fekk na jiw bi dem waxal na ak ministre bi ba fii may wax yow jiw bi dem lan moo tax demagul est-ce que dañoo amul xaalis est-ce que ki koy dox ko mënut a yore lan moo tax engrais amul lan moo tax taxawuñ baykat yi ba pare ñaareel bi ñoolu bu amee ñi nga xam ñoo war a tey taxaw muy opposition bi nga xam ñoo war a jóg di kaasal askan wi seen bopp la ñuy kaasal mais kaasalu askan woowu kon loolu dama koy ñaawal nguur gi nga xam moom la Macky Sall jiite yaakaar naa te war naa jël ay taxawaay ay matuwaayam defu ko lu dul nekk si intérêt yoo xamante ne intérêt calendrier électoral la loolu dama koy ñaawal tey jii di ñaawlu taxawaay bi nga xamante ni amaan na jëm ci mbirum Tabaski gi ñu jëm si ndax tey Tabaski fukki fan ak ñett mëtutu lis des ñëpp a jaaxle ñëpp a jomm ñëpp a waaru dëkk bu toll ni Sénégal heure bi bu masaa jot ñëpp sentir Tabaski gaa ngi ñëw seen xel daal gouvernement Sénégal amul benn maanaam matuwaay bu mu jël pour que man Tabaski mën a jaar yoon ñëpp mën Tabaski jàmm xaar yomb defuñu lu dul ñuy complot di dajaloo les 5 via dans la vie yi nga dans la rue yi nga xam ñoo daje woon keroog ci seen conférence de presse boobu noonu di wax loo xam ne wax ni naq sa xam nañ waxi caaxaan la ci loo xamante ni amul bopp amul genn au lieu que ñu wax ci li nga xamante ni mooy yitteel askan jëm si Tabaski defuñu waaye Yewwi Askan Wi aussi jël kàddu ñoom tamit au lieu que ñu wax si mbirum Tabaski bi mën a garanti askan ñu dem Tabaski si jàmm ñuy bëgg a wootal benn manifestation boo xamante ne le 25 kooku tamit dañu koy ñaawlu maa ngi wax ni képp koo xam yaa ngi bëgg sa réew nga nekk patron loolu ñoom ñuy wax seen intérêt bopp tamit ñu ko wax nañu respect ñëpp benn fukki pour dem Tabaski si jàmm ak dal indi seen xel dal ndax diggante Tabaski képp ku fi yëkkati manifestation wala nga yëkkati fitna noonu réew mi nga noonu jullit yi nga noonu islam nga te danaa war a rek maa ko wax ku fi yëkkati fitna ci ñoom ñëpp parce que Tabaski dafa am maanaam sacré bu am boo xam si ci diine bu jógee fii tey ñu ay nit bëgg a jóg maanaam fexe ba ay nit yoo ay julli dañoo xamante ne lu ñu war a def la tey ñu bëgg leen koo xañ ñooñu ñu leen ko bëgg a xañ ñoonu islam la te képp ku nekk noonu islam la bu nga rayee dagal kon manifestation yiy wax yëpp dañ ko arrêté teg ko ci suuf projet politique kenn du ko combattre si rii da koy combattre si carte projet politique kenn du combattre pour ñàkk sa bakkan da koy combattre si maanaam ci dignité loolu mooy àddina kon jàpp naa ni ñaar yooyu yëpp kenn ku nekk war ngaa taxaw taxawaay boo xamante ni bu wuuteel ak bi ngay taxaw parce que taxawaayu Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi dañoo fat Sénégalais yi fat askan wi su mot ni 500 000 ci li nga xam mooy population bu Sénégal
li nga xam ne moo jëm si aj màkk jamono yi may wax ak yow aj màkk bi tàmbali mais tey amul benn Sénégal booy gis mu naan la wal bi nii la BUCR yi waxuñu si organisation bi waxuñu si teluñu sax maa nit ñi dem màkk tal benn politique politique boo xamante ni nit ki dafa wax dafa bëgg a bokk candidat kenn ni may ta dama bëgg a bokk candidat mais yow doo bokk muy ñaar ñuy xëccoo lan moo ci def faat ay bakkan lan moo ci def taal ak terre ak BRT yàq ay banque rey ay nit lan moo war a loolu sakkaase ay consulat kenn ku nekk yaa ngi tudd injustice man heure bii may wax ak yow daaw maa ngi si kaso bi heure bii daaw maa ngi ci biir kaso bi Macky Sall kidnappé man fii sama kër la ma jàpp yóbbu ma mais ku ne xam na ni injustice la te Macky Sall nguuram gi lim si tëj si ay kilifay diine bu ko doon wàññi du jeex moo tax ma ne fi mu toll si réewu Macky Sall mii nekk si mannequin moo gën foofu noonu nekk si kilifa diine parce que benn mannequin bu ma si tëjam mais kilifa diine ñëpp dañ nañ kon nekk mannequin si nguuru Macky Sall moo gën foofu noonu nekk si kilifa diine ndax ku nekk kilifa diine yaa si dansé tant que Macky Sall mi ngi ci réew mi waaye boo nekkee mannequin moom loo mën di wax loo mën di def mun la yóbboo kenn du mandat de loolu am na si ay preuve parce que Cheikh Bara Ndiaye di suñu xarit di taalibe Serigne Touba maa ngi alerté di ñaaw lu taxawaay bi nga xam moom la état def ci moom dafa feebar def garab de la fee jabaram am doom démb maa ngi wax nañ ko bàyyi mu delluwaat ci kër parce que jot ci réew wala téye réew waroo jàpp ay kilifa gën a ngir def ci réew wala nga toog ci réew di ñaaw lu taxawaayu état bi ci ni ñu def Serigne Saliou Gueye une homme brillant ku bëgg réew taal bi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye heure bi dem maa nga fa seet naa mu dal xam ni àddina natt bu nekk yàlla moo ko teg doomu aadama deful lenn loo xamante ni waroon ko see maanaam toppal ñu ko jàpp waaye mu exercer li nga xam mooy ay droit ñu fexe ko maanaam téeloo làmmañam tëj ko si biir kaso maa ngi ñaan état Sénégal mu bàyyi Serigne Saliou Gueye mu dem jëndaat dem ci ak njabootam Tabaski ak ñu Cheikh Bara Ndiaye noonu laa koy wax di Serigne Assane Mbacké mi nga xamante ne suñu rakk la nekk Diourbel toog na fa ñeenti weer ñu tëj ko si kaso bi tëj boo xamante ni kenn xamul lu mu doon parce que moom bu fekkente ni dañ koo jàpp te fekki wuñ ko li tax maanaam ñu jàpp lu dul dégg na ni yaa def nangam mais am na ñeneen ñu wax li Serigne Assane wax te ñu ngi si dox seen soxla mu tëj ko ñeenti weer yoo xam ne mi ngi foofu pourquoi mënuñu ko bàyyi nañu bàyyi Serigne Assane Mbacké mu dem Tabaski ji seen kër di ko wax aussi tamit si Pape Ndiaye journaliste bu Walfadjri ndax jàpp gi dafa ëpp te lu ëpp tuuti jàpp benn journaliste mi ngi mel ni jàpp ñaar téeméeri sénégalais jàpp benn kilifa diine mi ngi mel ni jàpp junni sénégalais parce que yàlla moo dogal loolu mais seet na ni dafay mel ni danaan Macky Sall sa nguur gi tant que yaa ngi si bëgg toog di continuer del jàpp kilifa diine ak journaliste yi en tant que boo ko dee def da nga fi nekk kon maa ngi ñaan kilifa diine yi di ñaan Macky Sall mi nga xam moo jiite réew Serigne Saliou Gueye Cheikh Bara Ndiaye Papa Ndiaye Serigne Assane Mbacké nañ leen bàyyi ñu dellu seen kër ak ñëpp ñoo xam jàpp na leen di tegul si yoon ndax jàppul ay nit lu tax nga àggal si projet jàpp ay nit lu tax que li nga bëgg nga am ko te koo jàpp rek am nga téeméeri nit yoo xamante ni merewaat nan la welu son doon bu ñu wate contre la ngir ki nga leen jàppale kon nag état bi xool baax li muy def jàpp li nga bëgg a bari li nga xamante ni moo jëm ci situation bi nga xam ne moom la ñuy waxaat concernant assemblée nationale man ba ma nekkee assemblée député ba fi may wax ak yow lépp lu ma wax dëgg la parce que askan wi moo jënd assemblée nag opposition laa fa nekk radical topp ci njiitu groupe parlementaire mais du ma ko dëgg bu ma déggee ay nit di wax ni dañoo sàcc 20 milliards assemblée dañoo def nangam te nit kooku di fay 3,150,000 ci keesu assemblée dinaa leeral ni kat kii li muy wax ne maanaam mooy biir si assemblée bi mu si am nangam loolu moo tamit dëgg ko wér ndax ku nekk premier vice président commission bu man di doon da nga am 300,000 te moom premier vice président commission la da nga am 200,000 indemnité de logement 450,000 donc am yoo xam mooy sa carburant muy 500,000 da nga am 1,3 million sa salaire
da nga am 900 000 loo xam mooy indemnité de transport loolu doo ko boole muy 3,150,000 kooku dafay am te loolu boo leen boole ça fait 165 députés day génn ci budget bi ci 20 milliards yooyu nga xam ne mooy budget assemblée kon bu ma déggee jëndee naan dama ko def pour yàq non du ma pour yàq parce que damay am yenn kàddu yoo xam bu ñu gisee population bi mere Auchan dañuy jël Auchan wane ni Auchan mooy seen noonu ba bu nit ñi mere wuti Auchan damay bañ a li dal Auchan dal assemblée ba nit ñi meretee bu ñu gisee député dal ci kaw ni ko yaa def suñu xaalis moo tax may teel alerte kon loolu bokk na si li ma doon wax rek tuuti ci mbirum pencu ndawu réew kon daal askan réew mii di Sénégal ñoo ko bokk taxawaay bi Macky Sall taxaw ak nguuram kenn rafetlu ko ci réew lu ko neex lay def ku ma am ndey ku ma amul ndey ku ànd ak moom lu la neex ngay def te du mujj fenn ku ànd ak moom boo waxee dara ñu tëddee si kaso kon man li nga xamante moom laa koy musuma ko ñaan fukki at ak benn loo ma sa woo téléphone bi di sama wàllu ñu jigéen daañu séq ma moom dara bu ma soñoon soo mu daal moom laa ko yéene parce que dafa yàq réew waaye ci ay kàtt laa koy def parce que fu ma dëkk muy Touba ba keroog may bàyyi politique wala ba keroog may moom moo fiy jógee kër ma wootee moom dinaa ko gagné Touba loolu laa mën a garanti Sénégalais yi pour ñi nga xamante ne dañoo contre Macky Sall bu ñëpp defee ni man nag yaakaar naa ne élection moom bu amee lu nekk président rek bu dee ko kon maa ngi koy ñaan wàcc dara ji ma yàlla jox surtout Serigne Touba la léegi député mais maa ngi wàcc dara ji la ñaan ci li nga xam yàlla moo la ko jox nga libéré Serigne Saliou Guèye Serigne Pa Cheikh Bara Ndiaye ñoom Pape Ndiaye ñoom Serigne Assane ak jot nañu politique ñi nga xam ne jàpp ndax président de la République libéré leen du tax nga nekk du tee nga nekk président de la République ba 2024 téye leen si kaso bi day tax nga gën a ñàkk ay nit day tax ñu gën a ragal te mun laa yàqal dara kon képp ku naan la jàpp leen tëj leen toogal téye leen si kaso bi ñu bañ a tabaski ji kooku sa noonu la noonu réew mi te ñooñu ay julli lañ ay gor lañ dañoo amul njaboot dañoo war dem tabaski ji seeni kër kon loolu maa ngi la koy ñaan boo ko déggee wala buñ la ko jotlee nga xam ni man nii maa la ñaan tey ki li mu sa ñaan na la pour que nga léew la man sama jëm bopp sëñ Tuubaa laa ko may ndax moom mënoo def loo xamante si àddina lu tax ma ànd ak yow dama lay compte parce que boo tax incha allah keneen ku toog sama yoon dégg si parce que li ma ñor mooy xam naa dafa toroxal réew mi te tant que ñu ngi fi nekk ba tey dafay continuer di toroxal askan ndax situation réew mi fu mu toll économiquement yàq na réew yàq na leen si jikko kenn fi mu toll may wax ak yow xamutoo foote sa tànk kon loolu bu amee ñun ñi nga xamante ne dañoo war a wax ak askan ñëpp duñu dégg dañoo war a askan bi pour que ñëpp duñu dégg mooy doxalinu politiciens yi dañ ko war a arrêté parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk sa intérêt bopp ngay kaas kenn du si kaasal Sénégal yi lam daal ndax seen ndaje yëpp kenn du si toog ni dund gi dafa seer kenn du si toog ni jiw bi dafa war a dem kenn du si toog ni Tabaski gi nañ bàyyi bu Tabaski gi jàll ñu doog a manifestation kenn du si toog ni maanaam aj màkk gi nangam kenn du si toog maanaam wax ni maanaam ñi faatu woon nan def nangam ak nangam ndax ñi faatu woon te bi ñuy def 2021 parti bi ñoo naa boobu man mii moom laa signé woon bokkoon naa si mais boobu la leen fàtte toog nañ maanaam ñetti at yoo xamante ni ñaanalul leen yàlla ba bi mujj bii sax kenn ñaanul di fàtte nañ leen pourtant seen jamono ñooy gàtt ku ci dee ci xeexu politique yi da ngay gàtt parce que ñi leen di génn loolu ñuy ñoom seen i doom di dee seen mbokk di dee loolu dama leen wax yéen ñi nga ay ndaw ngeen ndax mën ngaa combattre politique mën ngaa xeex sa politique waaye wóoruloo taal nag université parce que bibliothèque ku taal xam-xam taal nga réew te politique warul tax ñu taal université man sama rakk yi nii fa lay jàng kon jàpp naa ni loolu dama ko ñaaw naqalu BRT bi ñu taal suñu alal la ñuy noo leb xaalis bi pour que Macky Sall def ko Macky Sall dafa jóge 2024 est-ce que man en tant que Sope Dione ak doomu daara bu ma jëlee réew mi 2024 BRT boobu noonu laay def ak bor yi te danaa ko continuer ko du ko liggéey terre bii nga xamante ni ñoo ko def ay 1000 milliards nga xamante ne si lañ ko def tey bu ma jëlee réew mi 2024 est-ce que man dinaa mën a continuer fay bor yi par defaraat loolu consulat yi nga xam sama doom ngi bitim réew bëgg a ñibbi si ñu tëj consulat yooyu noonu est-ce que ñu yàq consulat yooyu noonu mirto na pour nekk ay sénégalais lam da ay sénégalais nit ñi dañoo war a ànd ak seen xel ak seen xalaat gis nga réew ku ko bëgg dëgg doo ko taal réew ku ko bëgg doo tax ñu taal ko kon ñu taal réew mi ñu tax ñu taal réew mi ak ki tax ñu taal réew mi ñoom ñëpp ñoo yem ànd
seen acte crime da leen a war a àtte ci cour d'assises parce que nag aar yëfi jàmbur ak yàq àlli jàmbur ak sàcc àlli jàmbur ba pare violer si ay nit encore ñi nga xam ñooy lambar lambar ñu leen di génn ñu yor ay pistolet ak fetal ci kaw télé bi mais état ni ci responsable dem publier ko génne ko lan moo tax ñu wu ko ba tey kon dëkk bi amul yoon bu la neexee ñu génn ci presse bi di mbali tël te lan lu ñuy wax loo xam dëgg la amul kon état Sénégal ne jël ay responsabilité ñi rey nit ñi ñu génn leen teg leen ci yoon askan wi yëpp mën a xam Ousmane Sonko mi nga xam dañ ko brandi këram ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee parce que Ousmane Sonko waruñu maanaam jël ab ay policier teg ko buntu këram mënut dem mënut ñëw teguwul si yoon du dëgg ndax ci constitution bi dafay wax ne nit ku nekk am nga sañ-sañu dox ak dig fu la neex benn décision de la justice bi mayuñu askan bi mayuñu nguur gi pour que maanaam mu dem brandi kër Ousmane Sonko mënul génn jabaram mënut génn ay doom aussi mënuñu génn kenn du ko seet encore même boo ko bëggee woo téléphone sax téléphone jabaram ngay woote wala nga woo téléphone jëm gi pour jot loolu teguñu ko fenn kon maa ngi wax ni li Serigne Mountakha wax Macky Sall na ko Macky bàyyi xel ba fa demee si guddi 3e mandat bul ko waxate parce que góor la Ousmane Sonko na ko bàyyi ci sëñ Touba bii nag si wax parce que Touba dafa war a moom ko loolee nag waxe sëñ Touba na ko Macky def nu mu gën a gaaw bu ko defu ñu jëm réew mi 2024 kon loolu laa noonu naa wax ak yéen sant leen gërëm leen ci li nga xamante ni mooy rajo c'est vraiment